xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar ginnaaw ba kii di Madiambal Diagne jaarale ci journalam biñ dippee Le Quotidien ay kàddu daal di ko fay sosal daal di wax que ne kii di Waly Diouf Bodian bokk na ci directeur général yu gën a nilaar ci histoire port réewu Sénégal ndax kookee ginnaaw bañ ko tabbee ba léegi at bu yàlla sàkk mu daal di fay nekk akub directeur général chiffre d'affaires bu port daa nekk di wàcc ci réew mii di Sénégal. ginnaaw nag ba kookee di Madiambal Diagne njëkkatee kàddu yooyee kii di Waly Diouf Bodian daal dina ko siy tontu kii di Waly Diouf Bodian ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ ko daal di taamoo daal di koy tabb mu daal di nekk directeur général bu port autonome bu réewu Sénégal ne ñaari at yi mu fa jot a daal di def ne chiffre d'affaires bi dafa daal di gën a yokk ne chiffre d'affaires bu daal di nekk ca port ci atum 2025 daal dina yokk lu tolloog 23% te ne kàddoom yooyu mu daal di yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne boo demee ci embarquement foofee ca port ca atum 2024 moo ngi tolloon ci 4 266 220 tonnes waaye ne ci atum 2025 daal dinay romb loolee di dem ndax moo ngi ci 4 804 665 tonnes waaye tamit ne boo demee ci embarquement ci atum 2024 moo ngi tolloon ci 909 218 tonnes waaye ne ci atum 2025 daal dinay dem ci 1 822 466 tonnes ne li ni mel nag lu muy firndeel rek moom mooy que ne chiffre d'affaires bu daal di nekk foofee ca port ginnaaw bañ ko fa tabee ba tey daal dina yokk lu tolloog 23% ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Madiambal Diagne di yëkkati di ko tiiñal ne kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.